kër bañ a liggéey. moom nii la ñëwee. waaye lan mooy nii la ñëwee. on a Yacine. waaw. on a. nga tukki bàyyi sa yaay bàyyi sa baay nekka taaw nga ñëw amuloo dara loo indi lu dul sañse. yow nag yaru xam nga lan mooy sa problème gis nga nit amam bëri na tuuti néew na danga ko koy nangul dañ waxante dëgg atu yàlla def na fa lim fay def yàlla delloo si waatal nañ ko ba suñuy loxo waaye yow doo sant yàlla. waa léegi ana ngóoro lan moo nekk ngóoro ana ngóoro lan la def dër. waaye yow dër gi mu dër. danga koo xeeb. pentiir dër nga dem on a amuloo lenn loo indil sa papa lu dul dër ak pentiir ak defar salle de bain. déglu ma defar foos. defar jàppukaay. waaw doo sant man kër laa soxla. fii de fu nga nekkoon di su ngeen di sëlmu si salle de bees la sooy kii sangu salle de bees. d'accord c'est bon sama papa li mu doon wax yëpp. ci téléphone bi durant bi ma nekkee fii. c'est du pareil. monde bi dépassé na level bi nga toll. xoolal sa comportement xoolal sa bii comportement habillement bi. habillement Sénégal man nekkuma fi nga nekk ni Sénégal laa nekk dem nga ñëwaat yow sa su fekkoon yow ay habillement nga indiwaatu xaalis sama papa da laa yóbbu woon foofu. je suis ton grand frère wax ak xamal nooy wax ak man. kan xamal nooy wax ak man. waaw dëgg laa la wax rek. d'accord oui man nekkoo fi di ma wax dëgg. chambre ba. waaw. say bagage yoo xam ne c'est inutile kenn soxlawu ko te mënoo ko sol s'il te plaît génne ko kër gi. ñàpp koonam yoo rek la moo jeex sama xol yàlla xam na ni tas na sama yaakaar wayaasam bii foogoon naa ni bu ñëwee dafay wax papa am téyeel paas màkk papa kat jënd naa fondation papa kat mool naa papa surprise heure plus d'eau laa la créer waaye papa dër naa kër xaaju ciment xaaju saak ciment loolu moo nekk voyage xaaju saak ciment man bi ma njëkkee génn tukki voyage bi ma njëkk def dem Gambie ñëw bi ma ñëwee dama jëndal sama papa paanu guro li ma bugg nag tey di nga liggéey sa mag laa yaakaar woon ñëw na indiwu fi dara lu dul ay sañse ba ñàkk a jom moom laaj bu ma la sa kalaat ku la génn ñàkk a jom jóge fi ñaata yoon laa la dugal métier ñaata yoon laa la dugal métier te dama bëgg nga sangu ndax sa yére yi ku la xool du la jël demal nga sangu ba nga set nga ñëw ñu préparé tey dañuy liggéey par force di nga bale mbaa nga nekk maçon mbaa nga jaay géej mbaa nga jaay yéeg di nga jaay benn tey man tey ma dem duñ ma jël tey dinañ la jël dinañ la jël même bu fekkee dañuy ànd wër ba 4 heures ba 5 heures nga ñëw mu nekk sa xëy noonu nga xëy tey boobu yow doo dem ñu jël la yow ba fàtte kan Samba demal nga sangu demal sangu kon fi nga sa papa bu la dara jaral nag ci kaw suuf ba waxam yii ngay dégg ba mu tax laa dugg ci lu loo xamul. mais yaay doom ci ne góor la te waajur bu góor nawle la ci doomam bu góor. waa ba ci lan. xam nga lu ñuy def man sax dem naa démb ba xalaat. di wax est-ce que du ma génn kër gi ngeen nekk si jàmm. xoolal loolu teg ko ci suuf kaay ma wax la nag xoolal ay waxam bu mu la yëngal fenn ba nga jël sa xel mii di ko def ci génn kër gi génnoo ko tey génnoo ko ëllëg yaa ngi may dégg. mais yaay am na loo xam ne parfois da nga koy def sax ndax pression. ma ne. muy social bi. muy soxna si. muy waajur yi. ñaata nit nga gis ñu dugg ci ay problème ndax pression familiale. xam nga lu ma bëgg damaa bëgg nga déglu ma ba jox ma nopp bu baax bi nga déglu ma bu baax lii ma lay wax nii gis nga mar naan bu la taxee naan peut-être bu robinet ubbee da ngay rus man maa la jur teguma la benn pression damay xëy di julli di leen ñaanal yàlla ubbil leen ndax bu ngeen amee rek ñun ñu daal di noppalu moo tax njaboot bu nekk saa yoo xëyee war nga ñaanal sa doom parce que soo meree sa doom teg ko pression moom bu nekkulee si jàmm yow sa jëmmi bopp doo nekk si jàmm sa papa nag li muy wax moo la ko sañ a wax ndax sa beneen moroom sañu la ko wax ci biti. yaa ngi ma jëndi saabu kan demal nga naan may ma jëndi saabu
mu sangoo omo. Samba demal sangu ji nga mel ni taxi nii xoolal sa yaram bi ni nga tilimee yaa ngi mel ni taxi fii ñuul fii xees fii ñuul fii xees. zone mu ngi si yow di zone. demal sangu waay yow. doom bu xaraam bi nga doon. tëj buntu bi. gaawal yow lay xaar naa wax nga naan ma ku wàcce buntu bi. waaye yow yow lay waxal mu mel ni jigéen wasin nii. for carton yi tilleen lu ngeen bokk carton yi tilleen yaa ko xam bokk. yow yaa ko xam. ay mu jëlee léegi xam nga lan la jox bi si yéen fan seen xam nga lan la seen meen dama la doon seen meenu expliquer fan yi rek. ngay wax. dama la doon wax doom boo ko juree danga koy dalal may ko mu dal Yacine. moo gën nga koy teg ay pression loolu laa amoon lu ma lay wax. maa ngi génn sama kër la. waa ba ci lan. waaw maa koy gérer. kër gi moo ko yow dong de. voilà. kër gi danga koo bokk. voilà fii nag kër baayam la lu ko neex la fi def te jàmm nga koy may. voilà. nga yaakaar di nga wax di riijaale ni dina tax ma dellu ginnaaw yow xamuloo ma sax man ay xottu taat taxul ma changer avis de ay salour taat salour taat taxul ma changer avis même boo si defee sofaas ñàkk jom. suba ba léegi maa ngi jox fu ne dem naa fa Samba xanaa nga war mu yërëm fu ne rek dem naa fa. lan mooy lu ma si man. lan mooy lu ma si man ah nga nekk nit ku uma ah loolu wax ma rek boo nekkul nit ku uma lan nga Samba. kon xanaa famille bi yëpp la. famille bi yëpp la nan la nekkee si famille bi yëpp wax ma. ngir yàlla mu ngi nii ñu war na moom it amul xaalis. waaw. waa léegi nag loolu si kan la sa ndey la yow moom rek di yow di. di li mu jaaxal ku la xool rek découragé bu bëggoon jël sax bu ma balaa ngay ñëw kii menuisier métallique bi balaa ngay ñëw dama wax ak moom ma wax ko sama doom bëgg naa nga jëlal ma ko mu jànga métier bu màggee mu tekkee dara mu ne ma waaw ma ne la ñëwal nga ñëw mu xool la rek ne ma fees naa. Mamadou Sow. Okay, Mahmoud. ay taaw borom kër gi. I see. mais sinon ça va ici. Alhamdulillah. Good, just dealing with him. Ça va. mais métti na de. mais xaw na métti yow ak paa bi dafa métti de. Oh man. You don't know, man. Yow xamul. non xam naa ko yaa ngi souffrir moom mais nag. Patience, man. Just patience. il faut nga comprendre. man il faut nga comprendre vie bi. Yeah. il faut nga comprendre ko. Yeah. dafa xaw a tàng. Samba vous fàtte noonu ma rey te na dox taxawal jële si mbaxane bu bon bi looy xoom ni jëleen mbaxane bi tufu sop aj bi sop si kawam ndeyam sop mu lekka la sax moo ma génnaal. Jogal waay.